إلا الله كان لا إله إلا الله أنا باي La
Baay Faal du ci jaju Baay Faal du ci dóoru Baay Faal du ci toolu Baay Faal du ci dóoru Baay Faal royal maam Cheikh Ibrahima Faal Baay Faal du ci dóoru du ci jaju jaju Baay Faal du ci dóoru du ci dóoru maam Cheikh Ibrahima Faal royal maam Cheikh Abdul Karim ko Baay Faal la ma di Cheikh Jëmb Faal fi Baay Faal la ma di Cheikh Jëmb Faal fi Baay Faal la ma soppay Cheikh Abdul Karim fi Baay Faal la ma soppay Cheikh Muntaxa fi Baay Faal la ku sopp Cheikh Muntaxa fi Baay Faal la ana Baay Faal ye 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 Ndeke Baay Faal du ci jaaju Ndeke Baay Faal du ci solo ay waay waay ku bëgg a doon Baay Faal royal maam Cheikh Ibrahima Faal Ndeke Baay Faal du ci jaaju Baay Faal du ci solo moom du ci solo solo ga doon Baay Faal royal maam Cheikh Ibrahima Faal royal ci Cheikh Abdul Karim Baay Faal Baay Faal royal maam Baay Karim Baay Faal soppay Cheikh Jëmb Faal Baay Faal am di nogay Faal Baay Faal royal ma Cheikh ci Laala Faal Baay Faal royal ma Cheikh ci Laala Faal Baay Faal royal ma maam Cerno Sikori Baay Faal royal ma maam Cerno Sikori Baay Faal royal ma maam Cerno Sikori Baay Faal soppay maam borom Sikori Baay Faal soppay maam Cerno Sikori Baay Faal royal ma maam borom Sikori Baay Faal yaakaar naa ni ñëpp kontaan na bu ko defee ñu def ñaan gi mujj ñaan yàlla faj aajo yi at mu nekk ñun ñëpp ñu daje fi kenn bañ a manqué ci barke maam borom Touba barke Cheikh Seydil Hadji Malick barke Cheikh Bou Kounta Ndiassane barke Seydina Limamou barke Seydi Barhama Niass barke maam Amari Ngone Ndak borom Ceneba waaye barke mag ñu baax ñëpp aca bu ko defee fu waay toog rek na ni amin ñu des ñaan aca ayel fa bismillah sant nañ ñëpp gërëm ñëpp fu waay nekk bul leen dem toog leen ngeen xaar berne yi fu waay nekk bul dem toog leen ngeen xaar berne yi ngir yéen la bu kenn dem toog leen ngeen xaar berne yi ngeen lekk ko yéen la pour yéen la ah baay bu gaay gi kontaan na gaay yi ñëpp bëgg nañ boo gisee nag lii am ay ku nekk xam na ni lem sax daa neex waaye lem la ka tax a neex est-ce que xam na la mooy lii muy tudd muy nekk ci xolu gaay moo dàq lem moo tax xam naa nag leer yi yëpp ak aal yi yëpp am ci waaye gars yi yëpp kontaan na wax dëgg yàlla. ñëpp ñëw la 17 la 17 bu ko kenn fàtte. ñëpp bëgg na waaye bu leen fàtte bisu Baye bu Diop bi le 17 décembre te Sorano bu ko kenn fàtte bu ko kenn fàtte kon Baye bu amul sa fay man sama jëmmi bopp boo sagee man sag naa boo saguwul lakkat sagu naa xam nga lu tax man ma sagu jaaykat yi kenn dëkkul ci dëkk même nu mën a ci dëkk bu ndikkee fekk si ma fii ñu koy def da ci ànd ak man ak boole koog maanaam di ma ci jiital maanaam ak man mii ni ma mel nii ñu ma ci jiital kon maanaam man sama sag la Babou Diop man maa njëkk a waaw man daal maa njëkk a kontaan ndaxte yow sa jëmmi bopp xam nga ni mënoon naa laa dikk wax la ko am na neneen nooy doxee ak man. ku baax a ngi nii ku ñàkk ki ñaan kuy fàtte boppam ndax doomi aadama yi mi ngi nii ku jéemu ci boppam dara ndax itee doomu aadama yi bu guddee fii la ñuy nekk ñun ñëpp di nelaw bàyyi suñuy bagage billaahi wallaahi taalaahi mooy toog fanaanee xool ba bët set dafay ñu ko dërëm ëpp ñu ko doole mënuñu ko ëpp ñu ko judd bu baax a ngi nii loolu laa ci Alpha yàlla na la yàlla fay ñun mënuñu laa fay amuñu sa fay yàlla mi am fay yàlla na la fay Alpha li nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ak borom dëkk bi jërëjëf sëñ Alpha jërëjëf yow it jërëjëf kontaan nañ
waaw na ku nekk toog na ku nekk eggaat ci saisi ñu toog ndaxte maanaam lii waa daa nekk lu rëy ndaxte mënuñuy soxla baay bu jóg ak mu jot mooy dagg ay yitteem ak i programme di ñëw ci ñun kii dagg ay yitteem nag di ñëw ci ñun bu soxlaa bu war na noo dagg ñun it suñu yitte dem ci moom ndaxte maanaam daaw ba nga koy def daa daggoon ay yitte ñëw ren daa daggaat ay yitte ku ne xam na ne mi ngi ci programme le 17 décembre mu dagg ko dagg na yeneen programme yoo xay da koo dogot ngir ñun bu ko defee ngir moom ñun nan dagg suñu yitte ngir moom nit bu la nekkalee ci ker bu la nekkalee ci naaj nga nekkal ko ci ker waaw kon baay bu le 17 man sama jëmmi bopp le 17 li ma lay wax le 17 décembre ah man de xaw ma ku dul dem waaye yow moom daanaka man sama jëmmi jopp mu yii de Sorano bu soobee suñu borom kenn du ma ci jiitu bëgg naa ko waaw gaa yëpp kontaan ndax man dong moomeewu ma Amadou Mbaye mii daa war a waxtu ndaanaan mii am na lu mu ci war a sànni keneen ak keneen am na lu mu ci sànni kon nag sànni yooyu yëpp dañ koy boole ku nekk lal ku nekk yëg ci sa bopp ndax yow mii ku jara sant nga koo jara waxal nga waaye papa Abdou mii amuñu fayam amuñu fayam ci jaaykat yi la waaw dégg nga kon boo ko defee Amadou Mbaye nga jël waaw dañuy waxtaanaat rek xam nga sànq xaaral tuuti man du ma gone mag laa gis nga baatu yàlla laa ilaha illallah dafa foor kii fi mu toll man boo gisee ma doon wax kenn réewu fi kenn xamadiwu fi mais fi mu toll moo daane leen ñëpp kenn waru koon a arrêté kenn waru koon a arrêté mais looloo tax ma doon wax mais fii kenn réewu fi kenn xamadiwu fi ñun ñëpp ay Baay Faal lañ wax ju bari ji jaru ko lii ñun ñëpp ñoo ko bokk mbiri yàlla la mbiri sun borom la moom lañ fiy tàgg kii bisam bu jotee ñii ñëpp kenn ku nekk war nga bàyyi la nga doon def ñëw jàppale ko ci bisam parce que dafa ñëw jàppale ko suñu bis man loolu rek laa doon wax wasalaam. bu ko defee kon Amadou Mbaye sànni ci ay kàddu maa ngi jégalu nag nar ma woon a wax tey ndax olof ba ne li yëngule ne la ko yëngal këpp doole te lu jóge si xol rek lay tànt li may wax ñun dañoo dégg de ñun li waay di wax man ku wax lu naqari bi ma la déglu damay jaar ñu dem tëdd li ngay wax moo rey gars yi daal tax ñu doon fekkee rek laa yëngu si ñun nga bëgg maa rey dañu koy wax dama la yab sama bopp man moom maa njëkk a daaru man daan naa bi yàgg waaye ak jël am murit dajab dof la boo fay wax lu neex ñu murit dañuy daanu de waaye nag dinaa leen xamal nag benn bisa nit ku ko xeexamal bisam xeebal nga ko lu mu am. waaw kii nii dafa bàyyi ay programme yëpp fay ñu ko dërëm mu bàyyi itam yëpp ñëw ñu ci dëmb yi. ñu jàll jëm Serigne Touba nan ko fonkal bisam bi. bisam bii la am kat nan ko delloo njukkal dem buñ ko bëggee lu ko neex. moom mii man de doog naa ko Cheikh Ibrahima Fall ma. xoolal day la jël ab kaar. doog naa ko Cheikh xool ma doog naa ko Cheikh Ibrahima Fall dégg ma gis de. jël jaaykat yëpp jël ay kaar dem Dakar. foo mën a nekk dinaa ñëw bu ma nekkoon ba États-Unis naa dagg wàll sax ñu fekk la yàlla sa jàmm yàgg kontaan na si yow béggati na ñëpp bégg na man moom nee naa la njëkkoon na yem rek mu neex yal na yàlla def taraanga jërëjëf bu ko defee duñ fàttewaat de sant man ñi ñëw mat a sant la ndaxte ku demee nii ak ñekk seen fenêtre yi nii ak jàng yi waaye ñoom tamit lu baax ba nga leen ci dugg ñoo ngi sant ñëpp ndaanaan aja ay gële xanaa rek di sant suñu yaay yi toog di leen massawu di leen wax waaw góor di wax jaaykat yi jërë ngeen jëf yéen it ñu fas ko nag ren jii déwén incha allah mu gën a yaatu bés bi nag bu soobee Sëriñ Tuubaa ñun bu ñëwee dana fees bu ñu ñëwut dana fees dafa fekk ne nag moom ci lu mu xat-xat xolam am ca wàll bu soobee Sëriñ Tuubaa dina ñëw yàlla ñu yàlla sàmmal bakkan yi bu ko bakkan yi fekkee rek ñooñu egsi bu soobee yàlla. Amin amin nangu leen ñaan
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نصر من الله وفتح قريب وفتح قريب وفتح قريب وبشر المؤمنين لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن الله